alayhi salaam voilà bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu ñi siyaar ñëpp rek xam naa te téere docteur ci Ahmed Lo di taqdisul ci asxaas ñu ciy nuyu alfate Cheikh Tidiane Gaye rahimahullah téereem bii mu bind ci di ci critiquer taqdisul asxaas téere la bu am solo xam naa waaye nag docteur ci Ahmed Lo ab baayam ci mag ñi àndoon ak sëñ bi la nga xam ne moom ab suufenke dong la mën a doon yaakaar naa dongaam yi koy xas ci ne lu tax ma ne Sëñ Tuubaa ci kitaabu sunna la nekkoon kon nag lim ci doon wax kon lépp kon ak julli ci jumaa ji moom ab suufenke la waaye téereem boobu nga xam ne mooy coowoo li nit ñi di soow téere bi moom boo xoolee soo contextualisé téere bi nga xam ne da ngay xam téere bi contexte bu ban la génne téere bi moom al-jaami'a al-islaamiyya ca Madinatul Munawwara ala saakinihaa afdalu salawaatu wa atamu tasliim ñoom fara defee tees ba foofu nag moom kenn dafa wax ci tasawuf lu baax sa presse di jàll benn waaye bu fa nekkoon yaakaar naa sa ok moom la sax xëy docteur Sané mi ba muy soog a ñëw defe naa ay 2002-3 muy soog a ñëw toog naa moom jotaay ci magal gi ñu waxtaan booba mu wax ne am na benn waay boo xamante ne dafa doon def ab tees bi mu bindee xasaali bind ci xujjatul islam ñu ne ko kan moo la wax ne xujjatul islam la maanaam mooy la islam dindi ko lu am solo nga xam ne ñoo am seen université tabax ko jël benn idéologie di ko jàllale am nañu droit dëgg yàlla noonu koy ñoo ko war a def ñu defuñu ko foo fekk Sorbonne ga ca France université la boo xamante ne idéologie la am na ñuy déglu salafis yi ci seen whatsapp yi benn waaye woon na ma fan yi di ci laaj yu bari yàlla mën ëmb jot ga ndax yow loolu amul muudu boo xam ne yow da yaa ngi ci liggéey maa ngi ci samay liggéey ci nga bëgg lu salafis yi wax nga laaj ma ko déedéet yow da ngaa war a nekk sa liggéey bañ a déglu koo xamante ne lan lay lëndëm nga lay turu mënu ko dindi. Sëñ Tuubaa maam Fatima Samba Diop sunu maam ja daa wax ne bu waxoon cooba sax yi sëñ bi waxoon na leen yéen a ngi dem ca jamono joo xam ne yéen dafay tax a mujj jekki noppi liggéey loo am doy la ko. gàttu tànk. gàttu tànk nag fi mu toll mooy gàttu tànk ci internet bi. maanaam bul fekk célébrité boo xam ne moom yow du ngeen jubóo mukk ci àdduna nee na bi yéefar nga nangam nga. ngay déglu ay waxtaan. te moom dañ koo jàngal nu mu la mën a wente yow. nu mën a dajee say pas-pas te yow kenn jàngalu la dara yow. waaye sëñ bi te ngaa ñoom sëb liggéey yow. bu dee say borom xam-xam yi nga xam ne ñoom kat yéen a bokk pas-pas. bu ñu waxee nga ci nga déglu leen. waaye nag dëgg yàlla maanaam moom jamono jii li gën a wóor mooy katu tànk ci internet bi katu tànk ci waxtaan yi te yam ci borom xam-xam yi nga xam ne jàpp nga ne yéen a bokk pas-pas. loolu nag ku ko def. mooy si wax rek kon jekki noppi. amoo temps liggéey. amoo temps loo am doy la ko. ma yaakaar naa ko def li mujj. nga xamante ne tubaab yi nag wuñ ko tax de wane ne kat ñi ko ñuul moo ci moo nekkoon Égypte. tubaab yi nuñ ko di. ndax tubaab yi booba dañoo bëgg a dominer. maanaam ci seen culture bi wane ne kat yow doonoo dara.
ndax léegi ne la kat li tax ñu coloniser la woon la yow da ngaa tikkiwutoon dara démb certes yow yomee déet ñu tekk dara démb gars yi nanguñ ko loolu moom adduna bépp la idéologie bu nekk ñi ko gëm ñoo ko war a xeexal dimbali ko jàppale ko noonu nag dëgg yàlla maanaam sunu murid gi doon kenn da koo liggéeyul kon nag docteur Lo moom bu amee ñoo xam ne ñoo koy jàppale muy liggéeyal lañ gëm xam naa ni ku ñu la ngoog kon moom am na jafe-jafe ci bi mu waxee ni jàll naa ci jumaay Tuubaa ji jullee fa ak sées bëgg yooyu ñi nga xam ni ñoo ànd ak ñoom ñu ngi kaas loolu kon dañuy bëgg a xam ni kon moom bind na waaye lim bind gëmu ko daa bind ngir moom am murid lay maa yoon jumaa je dafay julli mais barke suñu Tuubaa da ko yor gëm na loolu waaye bokk na intérêt yi bokk na intérêt yi xam nga noonu gone yi xamul dara docteur Lo nit la am na lu bëgg ci adduna bëgg naa siiw bëgg naa am nangam bëgg naa bindi téere ñu mool ko docteur Lo bu di mu toon jamial islami yi kenn du ko dégg waaleykum salaam bismillah docteur Lo bu di mu toon Madina kenn du ko dégg de du jàll kon li ko tax a jàll mooy ma nga Madinatul Munawwara ñu financé ko waaye léegi Touba gi ndax ñoom it mënuñoo financé seen ndongo yi ñu bind waaye ndax financement boobu sariya nangu na ko financement bi nga xam ni moom ngay jël ba tax nga bind loo xam ni yow bokkut ak sa gëm-gëm dal ci kaw ay kilifa ndax sariya xam nga nit fi ñu toll noonu li ñuy dund noonu dëgg noonu dafa wut ak lislaam bi li ñuy dund noonu seen bopp seen tubaab xaaloo leer kan xaaloo leer kan ji mooy nekk lépp loo xamante ne daa jóge ci kéefër wala lu ko jege doo ko laal lépp loo xam ne dala bëgg ger ba nga soppi sa position doo ko jël lépp loo xamante ne dala bëgg ger ba nga gisee noo gisee wut toon daxaate no xaytu kooku am niveau la sëñ Tuubaa dimension bi mu nekk mën a bañ yu bari réew mi li Alhaji Malick Sy radiyallahu anhu wax ne li wax na ko ne Sénégal li fi ñëw ci téere bariwut lañ ci jàng gën a néew lañ ca xam lañ ci jàng gën a néew lañ ca dégg gën a néew lañ ca jëfe gën a néew kon moom noonu soo génnee ci biti da ngay daal di jaxle boo demee ci suñu bindkat yi tubaab yi réew mi téere yi tubaab yi ko bind kon étudiant bi bu dee xool téere yi ne man de kat daa mel ne kon nun ko amuñu ko ñu bind kooku moom it day daal di rus sëgg daal di gëm tubaab ko loolu mu amaat leneen salafis yi seen idéologie moom la ñu jàllale jàmbaar lañ dañ ciy financé ndax liñ gëm inna lashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna nit ki war naa mën a jaay joxe alalam nag ngir islam dem ci kanam kon si Sëñ Tuubaa mii Alaaji Malick Ba Ñas ñëpp Cheikh Abdoulaye Ñas kenn ba ñëpp bu deen dañu financé xale yi nga xam ne góorgóorlu nañ lijjanti ba jàngi ba ñëw ñu fi financé leen ñu mën a bind ay téere ca mag ña soo demee ca Saasaliya ca Xaadiriya seen dongo yi ñoo bind ci seeni sëriñ lu dul jeex développé pensée bi noonu nag murid gi bu dee murid gi moom xawma kenn benn sëriñ buy mool kenn dara xawma ko waaw sama alhamda bi 1 million xawma nangam lañ ko móole 500 copies la ñetti yëpp dañ ko may nga xamante ne kilifa yi ko ne dina naa fa jox la ko waaye benn kilifa gu ci jox dërëm amul loolu nag ana suñu Cheikh Oumar Mbacké Abdoul Wadoud jàmbaar jooju xel ma kaar gis yu rafet yu am solo kooko doon móolal ay téere kooku dana am njëriñ lool ana suñu Mbacké Lo Mouhamed xale bu jàmbaare kooku doon mu móolal ay téere dana ci am solo ana Mamor Mbacké Hamdi xale bu sawar ko doon móolal ay téere Issa Gueye
anamu Issa Gueye moomu xam naa bu gisoon ku ko muulal ay téere dana bind bari na ñoo xam ne sëñ Mbàkke Abdourahmane lim bind ci adab ci ay xasaayid yu rafet jekk yoo xam ne ko móoloon dana joxaat gone yi maanaam léegi espoir ci ne kat dara mi ngi fi waaye ana ñooñu ana demal Xelkom